am na ñoo xam ne ñi bi ñu yokkee sunu kàddu lañ doon jëli ngir def ko laytaay wala lu ñu mën a layale li xew ma bëgg indi ay leeral yu leer ci mbir moom. dëgg la ñun ñoo waxoon ni bu ñu demee ba gisuñu solution ba war a yokk subvention anam boo xam ne duñ ko attan danañ yokkaat njëg yi kooku ñun ñoo ko wax. fiñ ko teg fu wóor la woon ndax dañoo waxoon ni dafa am ay études yoo xamante ni monsieur le président de la république ak premier ministre ñooñu ko santoon ñu nekkoon ci di ci liggéey jeexital bi moo nekkoon loolu bu sotti woon résultat yooyu di ci génn moo waroon a dicté ban attitude la ñu waroon adopté. résultat yooyu ci génn nag bi may jóge ci ministère bi le 19 mai laa jot résultat yi le 11 juin ñu génn ci gouvernement bi. résultat yooyu li mu indi woon wanoon nañu ni li nga xam ne bii moom la premier ministre Ousmane Sonko santaane woon parce que bu ñu xoolee la fiscalité bi ñuy appliquée sur les produits pétroliers daanaka 52% la ak 27% mu jox ñu une moyenne de 41% la ñuy taxer nos produits pétroliers nos produits d'hydrocarbures. bu ngeen seetee tamit ci presque Afrique de l'Ouest bi ci benn bi ñun ñoo ci gënoon a cher beneen bi ñoo nekkoon deuxième ou troisième ñu gën a cher alors que ñun am nañu raffinerie amoon nañu brut et cetera et cetera loolu lépp nit ñi ngi koy wax. mais li premier ministre waxoon dafa ni instruction bi ñu joxoon dafa ni taxation à 40% de fiscalité mooy tekki ni daanaka li ñuy teg sénégalais yi ci njëg gi diis na metti na. ci la wax ne defal leen ma étude boo xamante ni bi day delloo si fiscalité bi à 15%. bi ma wooyee équipe dama leen sax premier ministre li mu bëgg mooy nañu xool 15% mais buñ ci yem nañu xool 15% xool 20% xool 25%. ñu tànn ay sénégalais yoo xam ni c'est de très hauts fonctionnaires yu xam seen liggéey am carrière bu riche ci expérience ñu dajale leen fii ci benn hôtel pendant 3 jours ñu defal ñu étude bu macha allah moo génne résultats yi. résultats yooyu li mu indi bu ngeen ñu mayee 2 secondes rek ma wax leen ni leen bu ñu appliqué woon résultats yooyu tey us du am dama leen koy wax leer parce que benn. dañoo jël les prix des hydrocarbures ak les subventions appliquées en 2022 2023 et 2024 ngeen baal ma tuuti rek biñ ko jëlee def étude bi dindi fiscalité li premier ministre waxoon à 40% dindi ko yóbbu ko à 25 à 15 et à 20%. li mu njëkk indi mooy subvention bi dina wàññeeku fiscalité bi dana wàññeeku ñu appliquer la vérité des prix mooy ku ci ne la ngay toggee njëgu carburant bi moom lañ koy jaayee sénégalais yi. vérité des prix bi mu naroon indi exemple bu gàtt lay joxe rek bu ñu jëlee la cible 25% de fiscalité 25% super carburant bi mi ngi naroon a jógee ci effectivement. à un Brent tey par exemple tey su ma xoolee bi ma xoolee prix du Brent sauf erreur omission de ma part c'est à 92 dollars dañ doon dem ci à un prix de 925 francs au lieu de 990 milliards dans la situation actuelle. te day fekk ni dindi nañu subvention bi wàññi nañu fiscalité bi muy gën a yomb li ñu appliqué aujourd'hui. document boobu étude la bu wóor boo xamante ni bi ma waxaat ko c'est des hauts fonctionnaires de l'État du Sénégal ñoo lëlu def liggéey bi waa ci jóge ci douane jóge ci trésor jóge ci impôt et domaine ànd ak quelques agents du ministère et de la CRC pour produire cette étude là ñi ngi jot les résultats te li mu waroon a àndal ma indiwaat ko mooy dafa waroon a indi rationalisation de la fiscalité parce que fiscalité bi mu ngi nekk ci diggante 52 ba 27 moyenne bu 40%. ñu day indi étude bi rationalisation de la fiscalité day dindi le PSE et day wàññi COSEC bi à moitié parce que mooy alléger le coût structurel ci importation yi ba pare simplifier li ñuy wax architecture des prélèvements parafiscaux. li muy indi mooy la réduction progressive des subventions parce que loolu moo sonal budget état du Sénégal daf ko naroon a wàññi
progressivement ba ñu dem ci mën a appliquer totalement la vérité des prix ba noppi wëlbatiku di surveiller évolution des prix ba nga xamante ni bi saa yu su amee yokk dañuy tànn fii ci Sénégal ne transport public de voyageurs transport public de marchandises wala transport nangam wala secteur sangam la ñuy defal subvention bi ñu def un moyen boo xamante ni mooy tax ñu def les transferts li may wax nii monsieur le président de la République ci boppam soññ nañu ci lu bari pour ñu mën a appliquer ce système de transfert là parce que waa Sonatel ñoo ci defoon liggéey bu am solo ñu déggoonte ci ak ñoom pour mën ko appliquer. mais premier ministre li ma waxoon mooy bala ñuy jublu ci loolu nañu nettoyer tout le système xam diggante fiscalité bi ak subvention yi lépp lu ci nekk ci ay ruq yoo xam ni xamuñu la ca ne nañ ko saytu ba nga xam te ni solution bi ñuy génne amatul mukk abadan dellu ginnaaw. yamul ca loolu wax naa leen dafa waroon indi application progressive de la vérité des prix parce que prix bi ñuy appliqué tey 90 bi 990 bi nekkul la vérité des prix la vérité daanaka mi ngi nekk ci 1105 francs suma sauf erreur omission de ma part. mais bu ñu defoon correction yi prix bi ñuy jaayee mooy prix bi normal bu saa yu su débordé ñu ne yéen ñi nga xam ni jàpp nañu yéen a ko soxla parce que tey Amadou Ba miy toog ñi ngi koy subventionné te soxla wu ndax presque am na xaalis bu millionnaire Moustapha Sarré wala Amadou boobu ñu toog ñu ngi koy laal te soxla wuñu ko mënoon nañ ko yemale uniquement ci ñi nga xam ne ñoo nekk dans le transport de marchandises wala transport nangam wala dans le secteur du BTP wala nangam wala taxi pour jàppale leen ci te loolu effectivement moo ñu waroon yóbbu ci loolu